mom mi jotalon nako waxon na ni amna yit ño xamni jotiwul mom ca ñom wala bo ngam yalla fessul sen xol ba ñu mëna dégg wax jojé ndax ko passé juroom fukkat deug la war nga am xamé lu bax ak lu bon bayyi lolé ba lañu la koy téré mom mi tane dan dégg sunu wayjuro cheikh alhaj mohammed mansour radiyallahu anhu di waxni ku bañ de fekk la ci lu bon bayiko bo ca nekké lo seen muy ñew de la bo sagane mu fekk la ca kon nak ñun ñepp nañ leen andando bokk nopi te yeenante jamm nak sunu yaakar amul kenn ku ci defani yow di nga dem safara waye ñakul nako ci dem safara nak fokk mu am ku ci dem safara ku ci baña dem safara nak da ngay def rek li yonent bi wax ndegam aljana nga bëgg yow tasare jamm ci biir julit ñi yene len ko nak ci sa xol yalla yekko xamni yow mi yene nga jam tariqa bi ñu bok bok na ci charte yeenante jam bo xame ki ng koy yene ak boko xamul yalla bi nga xam yow mom mu wara tax nga yene nit ki jam nañu len andando bok yeenante jam ta nango nak dimbalente gi modi mana dimbele gi nak yatuna afsu salama wa'atimu ta'ama wasallu wasilu arhamakum wasallu wan nas niyamu lolou nak na jam dox ci seeni digeunte te ngeen baña karkaral nak di sorale ku ngeen yegul ku xif du ñak nga yak tek fa ku dox ba xif aksi yamta nga jox ko jox ko sak bok ci rafetal ko jox ko sak bok nak modi ko bokal loko tane dimbele koko loko xamal te rafetul te jël ci gemign yaw momé yaangi lu ko yees te bëgg loko ko wax waaw bo tane nit te muy sa mbokk bul xaar ba mu laaj si fekk ko yow jox ko bala lay laaj te boko day jox bu ko jabaram fekke bo legge mom lay xasse jabaru koku waaw bo meune ñew marché tay mo ne ñew gi nga ñew marché tay sama jëkër tax de nga demb rek nga fi joggé sama jëkër jox la tay ji xana man nga ma romb te ki yoom lolu nak nga fekki nak sa mbokk jox ko ci secret bu la fekk sé nga kalayona band ak mom genn jox ko te sa jabar du ko yek lolu nak xéetu ndimbal la xéetu sante yalla la waw nday jor di joxe te chamuñ du ko yek waye jox nit sen ko taxaw di xaar pour mu ñew nuy si la ndax joxon nga ko ne ku ko nangu yalla jeppi na la mom dal ku fi nango bayyi yalla di yaakar ñi yalla bind te ñoñu am ñoñ ñep kat kenn doyla wu ci lañu am doyu len yow nga yaakar len fatte yalla yalla jeppi na la lu fi nit amé rek doyul lu fi nit amé rek doyul kenn doyalagul kenn ku nek rek mi ngi wut lo wut rek
ni ca kanam waaw ki nga xamne nak mom subhanahu wa ta'ala du jeexal dara way yow kay demal fete ak mom rek doto jeexal dara yal nañu yalla boole dolli jam mbokki lepp lo xamni mom lañ fi def yalla nako yalla nangoo yalla bu ko nangoo yalla nako def ci hadiya ci yonent bi ne cheikh sel hadj malik utul won bopam yalla la doon wut koko beug dimbele dimbele ko ci wut yalla ak def lu bax lola la doon def mom mom la fi nekke won ak mbokam ya naw lolen nak def len ni mbok and nda ak ñom nak ngir yalla nak and ba sel lol sen dundu tey lol ñun nak suñu jafé jafé yépp modi jéma nax yalla té dal diko jaaré ci julit ñi yukhadi'una allah walladhina amanu wama yukhadi'una illa anfusuhum wama yash'urun ñoñé seen xol mo dé ba mënatu ñu def lu baax ñuy def lu baax fi qulubihim marad فزادهم الله مرضا يلا نانتي يلا مسل يلا جوخال نكو يونتي بي هديه كي لينتي ديف ني ووتو سي شيخ سيدي حاج مالك موي هديام تي يونتي بي هديه جو خامني جي نك داي وي ووتو في نجابوتام نك joxe ko yonenti bi muy sen hadiya ñomit ñunit ñu ñaan nak yol bi yalla jox len ko ñom buñ ca joté ñu xatcha yalla taas ñu ñom ci sen barké ñom li ñu bëgg te duñu jëf sen jëf nak waye buñu yalla taasé ci sen barké ñoom liñu bëgg té kat duñu daj lañu daj ñoom alhamdullilah rabbil alamin kon mbokki nak li ubité burdu bi la tabarakallah yiw juddotina yalla nañu ko féké té murlo ko amin yalla na ci yalla dëgg ci barke ki nga xamni mo tax ñu diko def muy yent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak gor gu bax gi nga xamni li sharia laaj def na ci mom lu man lu sunna laaj def na ci lu man lu haqiqa laaj def na ci lu man lu aj bok laaj def na ci gor gi mom lu man dede te naw ci bopam nak ben yoon waxul yalla niko defal nga ma li wala defal na la li defal ni yalla luma am ya ko def ci yow la jëm ci waye nak loxon neen la indi walé de ak xol bu sel bu degg nak loxoy nak teyuma ci dara waye xol bi dal yaangi ci sa jamm bu bax bi mi ngi ci sallallahu alaihi wasallam وليس لي عمل ألقاك يا عملي سوى المحبة والتعظيم والسلام نه كوفي داف دارا ديكو ناو رك تا بوك في ديدي تاكوكو فن فان نغا كو تاغول فوكو تك في دال موم كولو خول مو فاجو لو نيان موم لو وخ يالا داف kuñ ko fi wax nga nanguko nax nga sa bop ne cieur yi nak nañ ko baye ak yalla cieur yi nañ ko baye ak yalla yalla ko mom moy def lu ko sop ta xamuñu lu muy def digeunte fi ak eulep lu ko fi neex rek nako dina ko def fa'alun lima yurid
way japp nak te baña bayyi te na ca nak te deggu ca nak ne buñ joge nañ len andando bokk foot suñu xol dindi ci ñaaw ndort dindi ci kañaan dindi ci soxor takale nak suñu lamiñ ak jew ak nak bayyi xolé ca tu beut nak ak wakante bi nañu bayyi wakante bi bayyi wakante bi bayyi len ko waw ñu kaba rek di julli se beut rek ni tok ci ibrahim bay mi nga ne ibrahim de mbaxane mi la fi ndi won daw kon julleto sa xel nga ci mbaxane yow waw sa xel nga ci mbaxane yalla nañu yalla mussal ci lolu nañu bok nak ñaan yalla yalla defarnu yalla nañu yalla defaral bopam kep ku fi ñew nak yalla na yalla fajj sa aajo ci barke sallallahu alaihi wasallam borom guddigi ak ci barke neegu yalla bi ak borom mi nga xamni moko fi samp ci seen barke ñom yalla na yalla fajj aajo yi yalla na yalla wéral yaram yi yalla na yalla guddal fan yi yalla nañu yalla mussal ci ndog yi yalla na yalla barkel yëngu yi yalla bu yaakar ta sa fen yalla bu sheytane man ci nun dara lepp lu ñuy ragal muy yaq suñu digënté ak suñu borom yalla na fa yalla dox bareko balako yak do aksi yalla nko yalla bolé defal gamu nak lañu jëm fa tabarakallah gamu amna bes yonentibe ko mom yalla koy géré ñun amnañu chance fekke ko di touri mbalitak di yëkëti bant nañ leen ci sante yalla nañ leen ci sante yalla nañ len ci sante yalla bu baakha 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 baax te gor gor lu nak su ko defé nak li nga xamni mom la jamono ji laaj futé ku nak son ci nak
ngir jëm yalla ndax nga man ci jariñu neew sank rek waxna mom mi ni waw yow bu nu tibé saxal la sak mi nak ak wan na yow kay yakoy defal sa bop li nak ndël la togal yene ni sama bir dana ci fess fu lako taje rek rafa ca ñor ni sama bir dana ca fess leng guen aduna legi xif ray la dede way yene du fess bir tim ñam yene ba sa bir fess ha amagul de lolu modi tim yiwu yalla bëgg ci amel yow na la neex ba paré am ci la nga ci bëgg ah yalla de baxna waye lool nak dalul xel nak mbokki ñu daldi tambali bismillah burdu bi big la woon big la woon ñu waron ko door nak big wa li nak mom yag na fi xamni nak bok nañ ko ak bok tañu war ko téwé am ci yéné am ci xol bu sel bëgg ko téwé ñu ni kon bayyi ben guddigi dédé du yaq guddigi man nañ ko dabu ba suñu bok ñew féké ko buñ ko defon biik dina am ño xamni dinañ ko raté ci féké waye duñ ko raté ci yéné parce que كل من آمين.
حاسب ما قد طال النصحات لست أسمع إن المحب علي العذال في صمام إن اتهمت نصيح الشيم في عدل وشيب العدل في مولاي صلِّ وسلِّم دائماً أبداً.
العزم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت بي نسلا لي بعقوبي أمرتك الخير لكن ما اعتمرت